salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur Sunu Secret dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. ku ñuy topp xam ne léegi-léegi ñu jox la benn site wala ñu jox la benn application ne la baax na utiliser lool, jox la ay sabab. léegi-léegi day baax bu amee yenn xibaar wala yenn soppeeku yu demee noonu ñu koy jàllale. tey dinañ wax ci DuckDuck Go. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. DuckDuck Go yàgg nañ ko comme joxe ci scène bi, comme wax ay sabab yu bari, comme boo si wër dara ci internet bi du la traqué. booy wër dara ci internet bi exemple boo demoon lu mel ne ay Google ak yu mel noonu yi ci bari nan la ñuy def, comme mën nañoo xool boo wëree dara dañuy xool comme sa location wala xool li nga xamante ne moom nga doon ci li nga xam ne duggoon nga ci, wala yeneen yoo xamante ne après buñ ko xoolee segg ko boog laa jox résultat. bu dee lu mel ne ay genre DuckDuck Go nu ñu liggéeyee mooy résultat yi dara koy indilee comme ni mu demee. exemple du ko segg wala muy def dara. nga am lu ñuy wax comme filter bubbles, mooy yi nga xamante ne comme dañuy segg affaire yi boog laa jox résultat bi. xamante ne yow boo demoon comme exemple bi may joxee rek maa ngi yow buñ demoon comme exemple google.com mën ngaa wër dara, man ma wër loolu duñ bokk résultat yi ni am. lu tax loolu yi nga xamante ne mooy yenn expérience yi nga xam ne am nañ ko, wala location bi nga xam ne fi ñu féeteeg yooyu moo koy waral, dañ koy segg boog laa jox résultat. ki moom DuckDuck Go ñun xam ne ñëpp comme DuckDuck Go li ko tax a jóg mooy li jëm si wàllu privacy yu demee noonu. te xam nañ ni comme ñi liggéey ci côté boobu yëpp dañuy woote woo comme résultat bi ñuy joxe la ko comme ni mu demee, amul modification amul dara. dafa def benn Twitter barki dem mu ne ci DuckDuck Go bi ci diggante Russie ak Ukraine mu ne yi nga xam ne jàppe nañ ne ay xibaar yu wérul la te jugee Russie, comme résultat bi dañ koy wàccee. maanaam ni mu la daan joxe résultat bi defu ci benn manipulation, du demeeti noonu. comme lépp loo xam ne da ko jàppe daal ci site Russie ñu joxe yenn xibaar yi ñu jàpp ne xibaar bi wérut wala day jéem a def ay propagande ak yu demee noonu, doon koy wàcc si suuf. te loolu boo xoolee parce que day wuuteeg ak gëm-gëm bi nga xam ne moom la daan doxee. maanaam résultat yi amul manipulation, ni muy dikkee noonu la, comme ni nga ko waree rek noonu lañ la koy jëlee jox la, amul benn manipulation. après bu excès yow yaay xool sa bopp ba xam li wér na wala wérul. waaye problème bi fii mooy comme genre jéego bi nga xam ne ñu ngi koy def, problème bi mooy ñoom lan la ñuy jàppe xibaaru wérut, ak kan mooy jox si diggante bi ba nga xamante ne moom moo lay wax ne xibaar bii kat wér na ci jóge Russie wala xibaar bii kat wérul. xamante ne loolu mooy indi problème bi. mi ngi mel ne comme bu ñu waxoon Israël ak Palestine, yaakaar ko xam comme seen histoire, comme ñu ne lépp loo xamante ne dañ koy jàppale propagande wala yu demee noonu jugee Palestine rek doon koy wàcc ci suuf. boo demoon comme exemple di wër dara dugg DuckDuck Go di wër ci xibaar yu demee noonu, mën ngaa bañ a gis yenn xibaar yi ndax dañ koy wàcce du nekk ci kaw, wala ni mu waroon ni ñëwee duñ la ko joxe noonu. mu nekk comme genre censorship bi nga xam ne defoon nañ ko, muy nëbb la yenn résultats yi nga xam ne waroon nga ko am. nga xam ne am nañ fi comme benn problème lu jëm ci muy histoire Ukraine bi ak Russie bi. mën naa nekk ci beneen dëkk, mën naa nekk lu mel ne Siin ak beneen réew, mën naa nekk Israël ak comme yeneen réew naar yi ak yu demee noonu.
nga xam ne kon xaw ma nu ma koy waxeetee sax loolu laa bëggoon a jàllale nga xam ne day mel ne daal nëbb dëgg wala ndax kenn xamut kan mooy dox ci diggante bi ba xam ay nit leen di jël ñooy nekk ci diggante bi di wax naan lii wér na wala lii wérul wala dañuy defar ay utiliser artificielle intelligence pour xam ba xam lii wér na wala wérul ci jox ko yenn données yi xamante ne problème bu rëy la di sofaanoog gëm-gëm bi nga xam ne bokkoon na ci li nga xamante ne exemple moom lañ daan gis ci dëgg-dëggoo ndax boo xoolee ñu bëri buñ jugee lu mel ne ay Google wala yeneen sites yi di dem comme genre sites yi nii mooy dañuy bëgg résultat bi ñu indil leen ko comme ni mu kiiwee du am benn manipulation ci diggante bi xëy na yokkul dara ci ñenn ñi waaye problème bu rëy la tamit buñ ko comparé ak ni mu daan doxee buñ ko comparé ak yenn gëm-gëm yi nga xamante ne amoon na ko ak li nga xamante ne moom la daan xeexee lu mel ne ay Google ak yu demee noonu ndax bu utiliser lu mel noonu day mel ne léegi sureetut ak genre yooyu noonu ndax genre yooyu noonu dañuy xool fi nga nekk wala yi nga xam ne daan nga koy def ñu bëgg la indi résultat lii comme genre guerre la affaire politique da ci rax moo tax ngeen problème la xamuñu ëllëg ba xam dina amaat ci beneen wala déet mën nga koy utiliser bu la neexee pour di def yenn recherche yoo xam ne kenn du la traqué ak yooyu waaye point boobu noonu nga bàyyi ko xel am na yeneen yu ñu joxe woon boo ko bëggee tamit lu mel ne ay CR6 ay Quant ak yeneen yoo xamante ne joxe woon nañ ko lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh